foofa nag ba nga ànd ak Baye Niass faydu yu sotteeku ci yow mu ne yaa musliman mu'minan mu ne yow mi nga xam ne muslim nga jullit nga mu'minan am nga iman am nga sharia am nga tariqa laa tansa saalisan bul fàtte ñetteel ba bàyyi nga lay xaar képp ku am diine l'islam nekk jullit nga daal di jël tariqa tijaani nekk nitu tariqa am nga sharia am nga tariqa am nga islam am nga iman yaa musliman mu'minan laa tansa saalisatan maqrunatan bihima fi saabiti sunani mu ne bul fàtte ñetteel ba de bàyyi ñi sang lay xaar boo nekkee jullit moo ngi lay xaar di la wax tariqa gaa ngi nii maa doon Cheikhu Tijaani mooy Cheikhu tariqa soo jëlee tariqa bi ba léegi moo ngi lay xaar inna rabbaka la bil mirsad jàllal beneen ba xaqiqa bi maa ko moom mooy kamal bi xaqiqa mooy kamal mooy laa tansa saalisatan maqrunatan bihima fi saabiti sunani alqi tasawufa uznan minka saagiyatan fa innahu min furudil ayni wal uzuni pour nga ut ku lay tarbi xamal la nga yegg yàlla xam kuy bàyyi xam kilifa jamono bi loolu fa innahu min furudil ayni wal uzuni loolu fardu ayni la fay fardu uznu la du fardu ayn fardu ayn mooy farata ak bët ma su nekkee ne yaa ngi wax fiqu fardul ayni mooy farata bu la ràññee yow da nga ko war a def kenn waru la kaa defal waaye lii tamit lii min furudil ayni ci farata yu bët la wal uzuni ak ci nopp da nga war a déglu bàyyi ba pare xooli ko ci faratay uzn ak faratay ayn moo tax mu ne la alqi tasawufa uznan minka saagiyatan fa innahu min furudil ayni wal uzni kon dañuy ndokkelante ñun taalibe Baye Niass yi Baye jóge ca péer yàlla bu sell ga dënn gaa ngi fees dell ci leer dënn gaa ngi fees dell ci xam-xam dënn baa ngi fees dell ci sirru mu jóge foofa jaar ci yonent yàlla Muhammad jëm ca malawul ala bi ruju'i min al mawla li ahmad nazilan ila al mala'i al a'la fawqa buruji ma ne ca yàlla laa jóge jaar ci yonent bi te yonent bi léppam ahimu bihi fi kulli wadin mughanniyan ughanni wa zikrul hubbi ahla ma'ishati wa ayyamtu ahli summa yattamtu iddati sara li al mahbub kulli wa jumlati foofu yonent la bam jaaree ci rasulullah moo ngi jóge ci pays yàlla gu sell gi dama jaar ci rasulullah ziyaare jàll fan ilal malay laala mooy daa'iratul wilayati foofu mooy pays Cheikh Ahmad Tidiane nga fekk mu yox maani abil abbas afnat maaniya wa afna maani shawqihi dal muaniya maani abil abbas maanaay Cheikh Tidiane afnat maaniya jeexal na samay maanaa man Baye Niass nekkatuma fi soo ma xoolee rek Cheikh Tidiane ngay gis te baddal qutbul faridu arahu labisan surati fa taaba liqaaw kon man dama jàdd ci rasulullah wii dem ci yonent yàlla Cheikh Ahmad Tidiane maanaam yëpp jeexal samay maanaam man wala cheikhu aynul Moustapha sibtu Moustapha waarisu maahin kaana min qablu maahiya cheikh Serigne boobu mooy Maulana Cheikh Ahmad Tidiane bàyyi ne mooy jëmmug yonent moo doon yonent yàlla Muhammad maa ngi jóge ca yonent bi di seen Cheikh Tidiane te nawwartuhu fi hadratin qudsiyatin mudiran li kaasatil maarifi saaqiya ma seen Maulana Cheikh Ahmad Tidiane ci daa'iratul wilayati fi hadratin maa nga ca hadra qudsiya bu sell ga ma gis cheikh taxaw mudiran di wëndeel li kaasatil maarifi kaasu maarifa billahi saaqiyan mooy nandal góor yàlla yi lawlaaha nuuri zabatil athaaru wa li bad'i nuuri tantahi al anwaar man Baye lawlaaha nuuri sama leer su feeñoon feeñul de lawlaaha nuuri zabatil athaaru jeexital yëpp jóge caaxaan la rek maa bëri sutura maa baax maa bëri maslaa waaye su ma feeñaloon sama leer lawlaaha nuuri zabatil athaaru nga xamuñu wa li bad'i nuuri man sama leer fam tàmbali tantahi al anwaar fa la boobu yàlla yem kon dama bëri maslaa ba waaja ne ko yaa bëri teggin yaa baax xale bi la nga tuur fële bañ ba bësti ku ñëw fii soo ko tuuroon fii duñ am ku ñu téyel suñ satal kooku mooy Baye Niass ñëw nag wàcce ci daayiratu wilayati yàlla jox ko nag sirru faydu leer ci yonent yàlla Muhammad la amee lépp ñun suñu yàlla dimbalee tey ñu ñëw sax bay askanu ci Baye Niass du ay taale Baye lañ loolu ngeeneelu ko yàlla la yàlla nañ yàlla may ñu fank ko boo xam ne yàq du ko yegg ci barke alquran ci barke waxtu yu tedd yi ci barke bésu àjjuma ji ci barke weeru koor gi weeru alquran weeru Laylatul Qadr